kawe mama mama wali o forota wolto nyaaje nyaaye ku yandunta ku yandunta ko furu yesan yaade bay ni makuya masani ni makuya ko sore bele ku yawo kewo muso e kaka ku yana furu sisan ya momo de ni makuya ko sore bele te selma ala fuita mutala ila salta mutala ila fuita mutala wala ka ku yawo dunta sunalo kila la sunno du nafota ko belake wala anade bo ni jaba do fana mu ngana dimba la konta no dimba la kar konta ko ndiba ndiba dina kebulo ko no ndiba na musulo ko no wala jamba do na ti pro et loke be se konta ne kan kuran si bo isi isi loke be konta ne ni sa inte kan kuran fam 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 na fu ta boate boate hay la ketambe je ni bo ya ko fu ntinde akara faale ma sa kan kuran me folo kan kuran Kalau kau kurang buat buat ada silat ini. Nanti ni iba aku kaki ulur ni. Niki ulur naba nyaka. Farah musuh faham tak jelas untuk kau fikir. Kau kurang benga diferensi nanti. Saya kau kurang musuh saya kata Farah boleh istilah Farah boleh asyik. Follow musuh nyata ni ni faham musuh nyata lah. Farah musuh kau jajal. Kau kau kurang obat dama. Jam musola kan kurang ikar fito la kola fito wala kala kola be kan kurang wala pir musiya be kala kan ni nya la taka ni musi ndo le te bulu fola ane ñu xamantene dañu jël xalé yi ñu xamantene seen yaay amuñu moyen nga xamantene seen wajur amuñu moyen ñu ñoy jël suñu propre initiation jël xalé yi duggal lan leul bu dimbali njabot parce que des fois nit day yor domam bu ko xarafal du am moyen pour xarafal ko dañu juk pour dimbali duguñu pour soxla ci yo dara dañu juk pour chaque année ñu xamanté sa dom xaraful dañuy dugg kër par kër la ci la bu de bëgg nga xarafal sa dom ñu jël sa dom duggal ko ci lël instant ni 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 18 xalé la ah 18 xalé la 18 xalé lañ ci yoon wa programme bi ni mu ko gisé xana contane rek wax dëgg yalla contane waaw contane torop wax dëgg yalla di en tant que yaay contane xam nga sama xol toy na xam nga affaire bi dal jaar na yoon dal di sante yi nga xamantene ko ñoo nekkone ak njulli leul bi ci leul bi ak sidi jawara dama xol dafa toy joy na sax billahi mais contane na dal di len sante yeen tamit di yeen wa alkuma
waxtaan bi moy bu nek Casamance bi la rek mo nek Tambacounda fi ni suñu parents yi jaaroon nañ fi ni ñun tamit dañoo ñew top suñu tank paay yu fi nekkon buñ ko mune bëgg nañ ko buñ ko mune tam dañ koy jëm buñ ko commencé bo bo legi musuñu ci am ben jafé jafé ñu ko commencé bo bo legi musuñu ci am ben jafé jafé fekk le jël len traité len buñu wër defal len ciosan bi nek Casamance bi mom mo fi nek dom jambar denka dafa forte ju dafa metti ni so jël sa dom denka nako ci dom jambar pour ñu denk duggal ko ci leen il faut nga am ku leen di jappalé xalé goor kessé mu ñu jappalé xalé ci xalé yi il faut am ku nek ci kër gi mu jappalé xalé yi ñu mu am courage comprendre nga ci génné ni comme ça lu ñu génné ni sa yaay dañu contane sen waju dañu côté bu éléké kene té mëna duggal sa dom ba xalé suñu amé jafé jafé fi est ce que ci éléké kene dina duggal domam xam nga kene duggal domam lo mëna sax duma damay courage lo xalé goor yi dañ am courage jappanté sa groupe bi nek ci kanam soobe yalla la leen di ñaan gëreem leen bu baax jangal leçon bu beuri yar ak teguin yar ak teguin fi lañ koy jangé parce que dombu gor bép diko bu mu am fi la koy jëlé mu négu gor leul bo déggé ñu na leul kéwulo li la parce que gor bo gis mu am benen diko rek fi la ko jëlé mais ñun nak wax dëgg yalla mësu ñu ci am ay problème buñ ko commencé ak légui am nañ reine 7 ans ci groupe bi mais man ci la juddo ci la magué waaw problème autorisation la ñuy am chaque année lolu rek moy suñu problème autorité ñu jappalé ñu ñu xamanteni li at la bu joté dañ koy fossé gratuit do xamanteni dañuy duggal xalé yi buñ leen duggalé ñu yor leen ñu ñoo leen di jox ñol ndeki jox leen añ jox leen rër bu ñuy gën ñun ñoo leen di solal par gungé leen ba seen kër té lo xamanteni suñu propre moyen la bëgg nañu nak ño xamantene ci affaire walum autorisation bëgg nañ ci kuñ ci jappalé ndax ay mag duñu dox ci ay tiaxan suñu joggé bay def li amna lutax ñu koy def ciosan la ndax ku bayyi ciosan rek gis nga légui aduna bi légui numu changé ndax dañu bayyi ciosan waru ñu bayyi ciosan ndax li fepp la am vacances li rek lañu am un mois bi rek lañu am nañu dimbalé ngir yalla ñu am kay bu ñu dimbalé da autorisation bi mëna yomb suñu duñu xex duñu xulo nañu jafé jafé yu bare affaire walu bassang affaire walu xalé yi dal sen ñun ñoy cotiser jëndal leen médicament jëndal leen yépp fay docteur ñun ñom dañ leen koy wax ñu indil ñuko légui ñu dox ci cas social dal lañ ñu dox wa di leen jappalé parce que aduna bi légui metti na metti go xamantene dal fokk ñu dawal yermandé ci yermandé bobu dal lañ ñu nekk ni Thank you.
Thank you.